حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. gis nañ ni gaañi ñi ngi leen di yóbbu ci lu nekk. ñaata musiba am ci réew mi. ñaata musiba moo am ci réew mi. dégguloo jamono yi yëpp. dégguloo jamono yi yëpp. jàpp nañu benn xale. rey nañu ko def nañu ko lii. lëndëm googu kan moo ko fi indi. pour mu dañ lu koy dindi. wasifa suba ngoon laazim am kilifa ci ko déglu. bu ñëpp doon zikr salaatul fatiha muy dëgg ci ñoom ñu fees ca jàkka ya lan malaan ya ni dana tal leneen lu dul ñaawteef yooyu di am. te yii yëpp nag boo gisee mu toll fii Mawlaay Cheikh Tidiane ba mu waxee waxam ja lu ne wax nañ ko ca ba mbir ma ëpp ñu doole ñuy soog di ñaan nan la ñuy ñaane. Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh daan na wax ni bu ñu bàyyiwul di fowee diine di def lu nu neex di tooñ yàlla ba musiba yàlla ñëwee mënuñu dajale kilifa yëpp teg leen ci kanam nee na ñu naan allahu ñii naan ami du faj dara. ndeysaan dëgg la de kon nañu teel a jóg. teel a jóg nag mooy teel def lan. teel a jóg nag mooy teel a def lan. teel a jël sa roox. mooy teel a jël sa roox. ba nga xam ni Iblis soxla na ko. ñi bëgg àdduna soxla nañu ko. ñi amee secte yu ñaaw yi soxla nañu ko. bu leen ko jox jox ko Cheikh Tidiane Sëriñ mu yóbbul la ca yàlla. jëlal sa roox. ak lépp la nga xam ni am nga ko comme volonté comme détermination jox yàlla fa nga koy jaare buntu baa ngi nii tariqa tijaniya leer rek ci kaw leer. lii nit soxloo lu mu lekk noonu la ruux soxloo leer goo xam ne moo koy dundal te kenn mënu ko am lu dul ne da nga sax ci di julli ci yonent bi. julli ci yonent bi nag salaatul fatiha moo ci mën. leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo